فوفو تي كوناكري كيغا خامني موي كابيتان موسى داديس كامارا تا نيك تاي تي بوب ريوما مو اند كليفه ني ديم تيرو بريزيدان عبد الله واد ا تي نونو لي بولو دي تيرانغا وني نان كفا نيوم وا غيني ناخ فانك كيغا خامني مودي sen gan gi fi jaar te mu di bàyyi ci ka fa nekk léegi dana ko waxal boppam ñungoog di déglu bàkk yi ngeen xam ne ñooy bàkku réew mu ci nekk ci ñaari réew yi sénégal ak guinée nu fa jógee nag wane leen ak ak ki topp ci moom ak ña nga xam ne tey ñoo nekk ca kuréel ba ŋànk nguur ga ak ka nekk ca bopp gouvernement ba di premier ministre ba di civil bi nu ñëwee nag ba toog moom capitaine Moussa Dadis Camara nee na président Abdoulaye Wad yow de sa dëggu gi nekk ci yow ak njub gi nekk ci yow tax na àdduna bi yépp hormal na la man nag am naa mbég lool ci bi nga ñëwee fii ci Guinée di réew moo xam ni dimbale nga ko ba tey kon nag sikre la ñeel ma mbég mu rëy la ñeel ma ndax kat yow sunu bàyyi nga te yow de président Abdoulaye Wade ci biir Afrique gii ku si nekk mi ngi la xoole bëtu bàyyi ñun nag say doom lanu nu ngi lay xamal ni la jël nanu nguur gi waaye du pour toog fi li tax ñu jël ko moo doon fexe ba xeex bañ am ci diggante waasa yeeg kuréel yi ci Guinée ndax gannaaw faatu président lancé na Conté ñi fi nekkoon war ŋànk mbir ya du ñu jalgati lépp penc ndaw xeet wi jeexal na liggéeyam boobaag léegi am na ñaari at kon moom fi woon nekk mu ni ko papp yow sama bàyyi maa ngi lay wax ni la ñun say doom lanu waaye am ngay doom yoo xam ni bëgg nanu seen réew ñëwuñu itam ngir toog ci nguur gi ba faw li fi nekk daal ñun tànk yi nga xam ni moom nga jéggi ci la ñuy jaar te moo di tànku ngore te mooy tànku jàmm loolu moo tax Guinée yëpp ak baykat yi nappkat yi sàmmkat yi jeunesse bi ndaw ñi ak armée bi taxaw nañu ci bokk ñun taxawaay kon nag lii nga xam ni def nañu ko moom daal duñ fi fekkoon loo xam ni buñ ko seetaanoon du baax dëgg la àdduna bi mën nañu dajaloo ni duñ ñuy daan waaye dëggu mbootaayu àdduna bi mën na bañ a doon dëkku dëggu ab xeet ndax kat ñun sunu xeet moo sonnoon ci li nga xam ni moo doon doxalin bi fi nekkoon dafa wali soon njëriñu xeet wi kon nag li fi nekk daal mooy armée bi muy sa armée yow armée Guinée ndax yaay sunu bàyyi de te ñun amuñu benn yoon gàcce ci rus wala rus taxaw ni yow sunu bàyyi nga te yow la ñuy rey ndax kat gis nañu ni yow président Abdoulaye Wade diir bu ndaw bi nga am ci boppu Sénégal doon nga nit koo xam ni royukaay nga kon yow sama papa yow sama bàyyi maa ngi lay xamal ni la fileeg ñaari at dinañu fexe ba def ay élection dinañu ko def te bëgg nañu nga taxawunu ndax doole ji nga am ci Afrique baat bi nga am ci Afrique ak ci àdduna bi ñun daal dëgg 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 sigreel nanu kontaan nanu puugareel nanu ci ni yow yaay sunu bàyyi kon man capitaine Dadis Moussa Dadis ak ki topp ci man naay bi jëkk ci man ministre bi amee gànn wàllu kaaraange ak réewum Guinée yëpp ñun taxaw nanu ni bég nanu te itam kontaan nan ci nekk ci sa gannaaw te man sax de li may laaj mooy ndax yow mii président Abdoulaye Wade bu fekkee ni ëllëg yàlla def na ngeen jeexal seen liggéey moo yéen
ndax afrique dana amati ku melni yow ku melni yeen ñi sen mas gi han man de man dadis ma ngi kay laaj li la dadis camara wax li nga wax president abdoulaye wad ci bi nga xamé ni jaar na fofu ci guinée gana bu nga xamé ni joge na gana kon nak mom limu wax lu leer la yaay sunu bay yaay sunu roy way yow lañu yaakar am nañu yaakar fonk nañ la bëgg nañ la li le Moussa Dadis Camara wax chef de l'état président Abdoulaye Wad nax bi mu paré ci wax président Abdoulaye Wad tontu nako xamal nako dafa jëk mom chef de l'état jaale Moussa Dadis Camara daade rew jaale rewum Guinée yeb ci demu président l'ancien Conté néna bu féké ni nit ñi ñi ngi may wax naan ma yow da yaangi dimbalé ño xamni coup d'état la ñu def duñu jël nguur gi ci doolé néma leen déméwul nonu président ba fatuna muy l'ancien Conté assemblée ba jéxalona ligéyam bobu ak légui amna ñaari at waaw nguur ga néwul won ci loxo ñu bañoon fitna am fa ndax lu nekk mënon na fam kon nak yeen ci nonu ngeen jëlé li ngeen xamni modi nguur ga bank jëlé itam la nga wax moy da nga ni da nga bañ fitna am ci biir réewuma té itam la nga jikko wax nga wax maka modi place des militaires place militaire manga ci kang ba waye newul ci nguur gi comme que de bama le deglo ci téléphone go xamane la ni ki ku deug la ah ñun ma waaw yow xamuloko moslo gis nan nga bëgge ni ku deug la mu ni waye amna lo xamni ay mandar gala nit mën ko yek ba mu mën ko deg waxna ni ñu naan ma defal nank nax kat rew mu melna sénégal di royu kay ci walu démocratie nan nga mën di difé ak ño xamni coup d'état lon def man len démé wul nonu démé wul nonu ni ma len waxe rek non la démé kon nak ba nga ma téléphoné la la wax ni ma dana la dimbalé ñaare man dé dana di wax ay mbir wala ma gis mbir nit ñi ci sas yi duñu ko dégg duñu ko gis waye buñu démé ba ca kanam rek yalla jox ma dëgg mbir mi itam yaakaar naa ni noonu lay demee waaye man ci sama wàllu bopp nag lu tax ma dikk fii ñëw naa fii ngir dëggal saxal li nga xam ne mooy ndimmal ga nga xam ne waxoon naa la danaa la ko def man ci sama wàllu bopp ñëwuma pour dëgëral coup d'état déedéet président bi faatu woon na ngeen jóg taxaw nguur gi neegul ci loxo kenn ngeen fegal Guinée fitna maa ngi lay xamal ni la lépp loo xam ni sama kemt lay kattan ne danaa ko def ngir dimbale leen fii ma demoon rek ma jóge fii léegi waxtaan naa fa ak lu tolloog sax ñetti chef d' état ñoom ñëpp lan ma wax moo di xale bii jar nañu dimbale ko kon nag yaakaar naa ni bu demee noonu yow ci sa wàllu bopp di ngeen taxaw ba sagal.